asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateurs yu jàngat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadal Mountakha suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér ba li mu yéene ci liggéey Serigne Touba mu def ko ni mu ko bëggee ànd ko ak taalibe yi waaye ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci benn jàngat bu gàtt. Ki nga xam ne moom mooy Albasirou Gueye mi nga xamante si ni liggéey bu am solo bi nga xam ne ma ngi koy def ci alquran di fésal alquran tey nag mu daje woon ak kenn ku ñuy wax Serigne Assane Sall Serigne Assane Sall nag boo ko gisee mu doon koo xam ne da doon liggéey ci wàllu lu jëm ci wàllum buuju boobu nag ndeysaan kenn ku nekk rek la sa doole tollool da ngay yëngatu mu nuru lu xeebu lool. te fekk nag dënn bi ma ngi fees del ak li nga xam ne moom mooy alquranul karim bi nga xamante si nii daje naa Serigne Bassirou cuq ko ci li nga xam ne mooy alquran ndeysaan fu mu ko cuq rek mu dem man bi ma seetaanee vidéo bi sama yaram dafa daw ba man maa wax ne sama ronkoñ dafa xaw a tuuru vidéo bu nag laa bëgg rek ñu ànd ak mbokki téléspectateurs yu jàngat yi yëpp rek ñu ànd teewlu ko te xam ne ñi daan baax ñi ngi baax ba tey Serigne Assane Sall moomu ni ko Serigne Bassirou Gueye waxee rek lu waaye man ci teral ko ngir yàlla ak jëmmi alxuraan nga terale ko te xam ne wax dëgg yàlla ku jara jàppale la waaw ku jara jàppale la loolu tax sax nag ñu def ci vidéo ngir bëgg mu gën a yaatu bëgg ñu gën koo bàyyi xel bëgg ba ku ko gisoon ci 2024 bi nii 2020 boo ko gisaatee ci 2025 bi gis ci moom ak soppeeku bu baax a baax ba mu xam ne mbokki jullitam mbokki taalibam maanaam ànd nañ sotle ko jàppale ko taxawu ko bam changement bu yaatoo am ci moom kon duñ def lu dul rek ànd ak yéen di tal leen vidéo bi nga xamante si ni Albasir def na ko ak ki nga xam ne mooy Serigne Assane Sall. boo noppee nag yàlla na yàlla may soxna su baax. amiin barke alxuraan amiin surtout Sall ni ko gars yi waxee. jërëjëf. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu baax waaye di kontaan bu baax a baax ci sénégalais yi. démb damaa dugal koo xam ne day buuju ma tariloo ko alxuraanu karim mu tari ko tari bu doy waat sénégalais yëpp àndandoo ñu ma Bachir kii defal ko kañot ngir ñu taral ko waaye mbokk yi am na surprise bu rëy bu ci amaale ci biir mooy lan kilifa gu mag moo ko defaral contrat ngir mu ñëw fa liggéey ngir nga xam loolu yëpp topp ma ñu seeti ko ñu waxtaan ak moom fas yéene koo defaral nag kañot bu mag sénégalais yëpp jàpp ci kon partagé leen vidéo bi amee ko bu baax a baax ngir yàlla ak alxuraan topp leen ma mbokk yi yéen ñëw leen rek. jëmm ji la ñuy wax Assane Sall moom laa dajaloon démb mu yor kaneti di ko jaay muy jëmm joo xam nag soo gisee da nga koy xeeb sax ci melokaan wi waaye gis naa ci moom xam-xam ak doylu gu ma yéem wallahi lazim kon képp kuy soppee alxuraan te nga daj ci vidéo bi maa ngi lay sàkku nga partagé ko ba mu yegg ci ñëpp ñi nga xam ne amoon nañ yéenay teral ko démb kon mbokk yi doole leen vidéo bi ci ay like ak partagé. sëriñ bi nuyu naa la bu baax. waaye fay naa la bu wér. ndax mën naa xam ban at nga tàmbalee liggéey bi. ay 2020 yooyu rek. 2020. waaw. maanaam ñaata nga ci mën a am par bis. ay 2000 francs. bu neexee ba neex ay 2000 francs. bu neexee ba neex ay 2000 francs. waaw macha allah fan nga jàngee alxuraan. man même pas 50 mètres ak sunu buntu kër fi ma juddoo laa jàngee alxuraan. macha allah yal na yàlla barkeel. tey su ma ñëwoon tey jox la 1 million ni la lii waa Sénégal ñoo la ko teralee lan ngay wax. waaw dama koy def foo xam ne rek yàlla da koo gërëm. liggéey ci ak dimbali ci jaamu yàlla ñi nga xam ne yàlla dana wala xad karam naa bani aadama. léegi ma jël delloo leen teraanga googu. moo gën. liggéey bi ngay liggéey jamono ji noo ko gisee. bii ni ma ko gisee. xanaa muñ rek te sant yàlla. parce que li Moussa waxoon rek. yàlla dane ko yaa Moussa. inni safaytuka ala naasi bi risalaati fa xus ma aataytuka wa kun mina saakiriin. waaw nit lentement mais sûrement. wërsëg doo ko forcé. ndànk rek na lisit rek. loo am rek na la doylu. na nga ko doyloo te jàpp ci yàlla quoi. yàlla yàkkamtiwul kon nit waroo yàkkamti. waaw lu jot rek yoon. sëñ Assane sa wax ji sori na ma yal na yàlla sàmm la. incha allah alxuraan dina la teral boppam. te nit yi alxuraan yi duñ la seeraan benn yoon ndax laata dañoo gis sa vidéo rek commencé ni déedéet kii fii war na koo weesu dinañ ko fi jëlee incha allahu rabbi ba ki nga xamante ne ni moo jiite UGG daal di taxaw ni moom moo lay jël defaral la contrat nga fay liggéeyee lan nga wax ci loolu. xanaa di ci bëgg di bëgg ci yow en même temps
ndax lépp yow la macha allah waaw boo ma xooloon rek dem lii lépp du am alhamdulilah waaw lépp waaw yàlla dana sa naktu bu maa xadamu wa asaarahu trace yi kon yow la allah trace yëpp yow la macha allah waaw yàlla na ko seetlu nga ni nga jékkoo alxuraan nga xam ne yow wax jooy wax sax da ngay indi alxuraan yàlla ni ma waxoon léegi rek wa innahu la zikrun laka wa li xawmika waaye fa sawfa tusalun fa sawfa tusalun xanaa tiitlu na de moom waaw boo mokkalee fukki journal te mokkaloo ko moom tiitlu na allahu akbar waaw waaw allah yal na la yàlla sàmm barke alxuraan lan ngay ñaanal Sénégalais nga xam ne am nañ yéene bëgg laa teral loo leen di wax waaw li ma leen di wax mooy di leen gërëm rek avant teranga gi di ñëw di leen gërëm rek waaw di leen wax nag na ci ñëpp yem ndax ñun ñoo ci yem rek ndax yàlla dane wala xad yasarna alqur'ana li zikri waaye bal bi mi ngi ci suñuy camp mooy fa hal min mudakkiri loolu mooy bal bi waaw ñun ci ñun la des rek yomb na nag xëy na nag xawlan saqilan la wax ju diis la ndax li muy wax law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la ra'aytuhu khashi'an mutasaddiqan min khashyatillahi wa tilkal amsaru nadribuha linnas la alam yatafakkarun waaw loolu la yàlla wax xëy na nag diis na waaye nag yomb na parce que suuf diis na mais man ngaa tibb yeno de waaw tibb ko yomb na ma alhamdulillah misaal bu am solo ngi noonu kon mbokk yi maa ngi woo soppay alxuraan yëpp yi nga xam ni ñu ngi may suivre TikTok wala Facebook wala YouTube ñu jàppaleel ma jëmm ji te participer ci cagnotte bi nga xam ni bëgg naa ñu am 1 million teralee ko ngir yàlla ak alxuraan képp koo xam ne bëgg nga koo teral te yàlla rek tax mën ngaa jël sa barkeelu nga dugal ko ci numéro bii ma lay bëgg a jox 77 849 70 tur bi si nekk mooy Abdourahmane Gueye am na Wave am na Orange Money kon nag jàppale leen ko rek ngir alxuraanul karim waaye nag soññ ñu mel ni moom ngir ñu gën a jàppaat téereb yàlla bi bismillah waaye nag na ngeen ko partagé bu baax a baax ndax partagé bi du la wàññi dara te dina dooleel vidéo bi kon xam naa ne dinaa ñëw indil la teraanga yi nga xam ne sénégalais yi fas yéene nañ la koo teral bu soobee yàlla ñu ànd dem ba UGC nga signé sa contrat tàmbalee liggéey bu soobee yàlla boo noppee nag yàlla na la yàlla may soxna su baax amiin barke alxuraan amiin surtout ça ni ko gaa yi waxee